Info. Sport. Santé. Éducation sur la 107.0 Algouma FM. juróomi waxtu jot na fii ci suñu studio mbokk yi ñu déglu dal leen ak jàmm ci xibaaru ngoon si ñu wax leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na li di Mardi Gras mu doon benn tradition bi nga xamante ne yàgg nañ ko gis ci église catholique depuis ay ati at bu ñu sukkandikoo ci kii di abbé Jean-Noël Sarr. lii di carême maanaam kooru 2020 bi nag mercredi des cendres mu doon bés bi nga xamante ne day wone ni lii di carême chrétien yi tàmbali na mu ngi ñu xamle ne lii di cendre boobu ñuy def ci suñu front bi nag day wone ni carême bi dañ ko daal di tàmbali. ci wàllum santé nag gis nañu fan poussière bi dafa daal di bëri ci biir réew mi ba tax na kii di infirmier chef de poste bu dépôt di monsieur Alassane Touré daf ci daal di yëkkati ay kaddu mbokk yi ñu déglu ñu yaatal xibaar yi. Présentation Simone Pambouki. jërëjëf yéen ñi tànn 107.0 ngir déglu xibaaru Tambacounda mbokk yi ñuy déglu nag comme ni mu ko waxee li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci kii di abbé Jean-Noël Sarr nekk directeur u séminaire ak vicaire dominical bu paroisse Saint-Clément bu Tambacounda dafa daal di ñu accordé benn entretien ñun waa groupe Algouma ci wàllum li nga xamante ne tàmbali nañ ko tey di muy carême chrétien yi. ci kaw loolu nag moom mi ngi ñuy xamle ni lii di carême nag da doon bés bi nga xamante ne dañuy daal di delloo si suñu xel ci yàlla te di xam ne ni laataa ñuy dugg ci carême nag am na lu ñuy amal di lii di Mardi Gras mu doon nag luy wane ni jeexintali temps ordinaire ñu teewlu kooku di abbé Jean-Noël Sarr nekk directeur séminaire ak vicaire dominical paroisse Saint-Clément bu Tambacounda ci micro Simone Bampoki. alors chrétiens yi jour mercredi des cendres la ñuy amali seen carême maanaam alarba bi nga xam ne moom la ñuy jot doomu taal waaye alarba am na lu ñuy wax Mardi Gras maanaam dafa doon waxtu boo xam ne yàgg na nag ci biir jàngu bi te ñu koy dund nekkul ci Sénégal rek lañ koy dund lépp fu am chrétien dañ fay dund Mardi Gras waaye nuñ koy dundee xëy na wute na ci suñu dëkk fii dañuy faral di gis ci école maternelle yi ñuy déguiser xale yi am na xale yoo xam ne dañ leen di déguiser ñu solal leen solin boo xam ne def day fàttali xeet bu ñu bokk ci yeneen dëkk luñ fay faral di def mooy carnaval te carnaval ñëpp xam nañu ne dañuy faral di wone suñuy cosaan seen culture fu ñu jógee ak nan lañ koy dundee doo daal la ñuy wone ci carnaval waaye fii Sénégal dañuy faral di def ay déguisement yooyu nag day wone rek ne temps ordinaire bi moom jeex na maanaam ñu ngi waaj a dugg ci jamono boo xam ne am na lu bare loo xam ne war nañ ko bàyyi parce que jamono carême jamono la boo xam ne ku ne war nga gën a xool ci sa dund lépp li nga xam ne war nga ko ci mën a soppi ngir nga gën a jege yàlla gën a sopp sa morom c'est vrai loolu lu ñu war a def saa su ne la lu ñuy dund ci waxtu carême chaque jour lañ ko war a dund privation yu ñuy def ci temps de carême warul yem rek ci temps de carême saa su ne war nañ ko mën a def gën a jege yàlla gën a sopp suñu morom. La radio 107.0 Algouma FM. ba tey kii di directeur u séminaire ak vicaire dominical nekk ca paroisse Saint-Clément dafa daal di yokk tamit ne Mardi Gras bi moom dañ koy daal di màggal bépp ci àdduna te ku nekk da koy màggal ci anam yu ko gën a fonkee nag ndaxte fii ci Sénégal bu ñu xoolee xale yi dañuy daal di déguiser ci seen culture maanaam ci seen cosaan moom nag bu muy jeexal abbé Jean-Noël dafa daal di xam ne ni mercredi des cendres mooy wone ni tàmbali nañu lii di koor bi te di xam ne ni mbokku chrétiens yi nag dañuy daal di dem fële ca église ngir rek jël loolu di cendre bu ñuy def ci seen jë muy wane ni ñoom ay poussière lañu te bu ñuy dellu tamit poussière la ñuy doon ñu teewlu kooku di abbé Jean-Noël toujours ci micro Simone Bampoki. balaa ñuy tàmbalee suñu carême mercredi des cendres dañuy invité catholique yépp ñu dem jàngu déglu baatu yàlla jot communion waaye laata ñuy jot communion dañuy jot lu ñuy wax doomu taal te ñu koy di ci jiw nitu te suñ leen ko diwalee loolu def leen di fàttali ne suuf lañu ci suuf la ñu jógee te ci suuf la ñuy delluwaat loolu def day invité bépp catholique pour mu gën a suufeelu parce que temps de carême temps wu suufeelu pour nga mën a jege yàlla faaw nga suufeelu ndaxte yàlla moo njëkk a suufeelu ba mu nangee jël yaram ci Mariama xek ba doon nit ni ñun donc temps la doomu taal boobu daf ñuy fàttali ne war nañoo suufeelu bu baax te war nañoo soppi lépp li nga xam ne ci suñu
suñu dund méngoowul ak yeblewu yàlla méngoowul ak li yàlla di xaar ci ñu loolu alarba doomu taal tëj boo fàttalikoo ci dimanche su sorsor maanaam dimanche bi mujjee ci jamono koor gi dimanche su sorsor la dimanche boo xam ne dañuy ut ay banqaas ça dépend ci tund bu ñu nekk mais sorsor yooyu dañuy taal doomu taal boobu ci sorsor yu lay jóge boo xoolee sax ci téere bu sell bi am na ñu mag ay kàngam en tout cas yoo xam ne bu ñu defee ay ñaawteef mën naa jël David buuru David defoon na ñaawteef bi ko yonent Nathan waxee ñaawteef bi mu def te mu taxoon mu solo yàlla trop David dafa toog ci doomu taal ngir woone ne suufeelu na ngir woone ne tuub na bakkaaram kon doomu taal boobu def ñuy fàttali ne dañoo war a suufeelu ci kanamu yàlla def ñuy fàttali ne itam ñu ngi dugg ci jamono boo xam ne soppi suñu jikko pour mu méngoo ak li yàlla di xaar ci ñun méngoo ak yëblewu yàlla. La radio 107.0 Algouma FM. ñu koy gërëm di koy sant kooku di abbé Jean Noël ci yooyu les kàddu yu mu yëkkati ci lii di carême bi nga xamante ne tàmbali nañ ko tey ci wàllum santé rek la ñuy dem nag kii di infirmier chef de poste bu dépôt bu district sanitaire bu Tambacounda di monsieur Alassane Touré moom nag dafa daal di yëkkati ci li nga xamante ne mën nañu indil ay jàllankoor ci fan yi li nga xamante ne gis nañ ko moo di poussière bu bëre boobu am fépp ci biir Sénégal ñu teewlu ko moom Alassane Touré ci micro Awa Ba Keita. nu ko waxee rek poussière ñëpp xam nañ mais temps yi gis nañ ko poussière bi bëri na trop ci dëkk bi surtout à Tamba donc poussière jàngoro yu muy andi xaw na bëri mais luñ ci mën a lim rek mooy jàngoro yoo xam ne day jàpp nit di nooy maanaam voie respiratoire parce que poussière am na nu muy bëri ak nu muy sewee day dem dugg ci bakkan bi jàpp gorge bi ñu mu wàcce bu ci poumon yi te am na lu muy gën a tuuti encore mën na dem ba laal ay alvéoles yi itam ñooñu ci poumon yi la bokk mais c'est des petites branches te loolu nag souvent day andi lu ñu wax des infections respiratoires aiguës maanaam muy asthme muy feebar ci bakkan bi muy feebar ci gorge bi muy feebar ci poumon yi da koy favoriser. waaw loolu waxoon naa ko sànq ma ne ko dafa am lu ñuy wax protection de masse ak protection individuelle maanaam ñu xool parce que loolu mënuñu ko bu fekkee poussière bi di étendue région bi yëpp la atteindre wala nu mu tudd dëkk bi yëpp la loolu mënul nekk day jafe mais bu fekkee ay quelques localités la wala ay quelques collectivités la mën nañu conseiller nit ñi en tout cas daal bu ñu balayee surtout école yi bu ñu balayee ñu arrosé wala ñu fexee bu suuf si tooy xam nga suuf si bu tooyee ngelaw même bu ñëwee du mën a yëkkati poussière mais bu fekkee suuf si tooyul donc poussière bi day gën a takarnaase côté individuel nag ku nekk na nga sol masque bu fekkee c'est possible. Radio 107.0 Algouma FM. mu nekkoon ay kaddu ki nga xamante ne moo di Alassane Touré nekk infirmier chef de poste bu district sanitaire bu Tambacounda ñu koy gërëm di koy sant mbokk yi ñu fàttali li gën a fës ci bopp xibaar yi. gënoon a fës ci bopp xibaar yi moo di mardi gras mu doon benn tradition bi nga xamante ne église catholique yàgg na di ko màggal bu ñu sukkandikoo ci kii di abbé Jean Noël Sarr lii di carême 2020 nag mercredi décembre nag tàmbali nañ ko tey nag lañ ko doon def mi nga xamante ne mooy wane ni tàmbali nañu loolu di carême te fidèles chrétiens yi dañoo war a dem église ba daal di jottali di doomu taal bi ci seen Dieu te wàllum santé nag ci poussière bi ñu gis fan yi ci biir territoire Sénégal bi nag maanaam ci réew mi yëpp tax na ba ki nga xamante ne moo di infirmier chef de poste bu dépôt di monsieur Alassane Touré daal di ci yëkkati ay kaddu wax rek ci yan matuwaay la ñu war a jël rek ngir aar suñu bopp mbokk yi ñuy déglu li lañ fi amoon comme xibaaru ngoon si jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen ñuy déglu ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen jàmm nag lépp ci la xej nag di leen wax nag léegi-léegi ngeen am xibaar ci kàllaam nasaraan